Sokhna Aida man. Sokhna Aida Diallo. Sokhna Aida kon danañ seet diggante yu bëri bi. Sokhna Aida de man li ma xam ci moom baax ni laa xam ci moom baax na torop ba jéggi la Aida Diallo baax na torop mbaa xam nag man nga ko ci tuumaal waaye Aida defe naa lu muy toppee góor amul ndax lépp am na ko lépp am na ko xanaa góor topp ko kay waaye topp moom kay du topp góor loolu wax ju ñaaw la Aida politiqueul politikaanul nañ ko ci génne moom politiqueul politikaanul jëkkëram nekku fi bay politique jëkkëram nekkuloon politicien waaye kay ku mel noonu kay nañ ko jàmmal na Aly Ngouille Ndiaye mi nit ci politique man nañoo wax ci moom waaye nañ wax lu rafet gis nga nit mënoo wax yàlla ku mun a ma fal day bàyyi ba ca ba bés ba ñëw kuy wote buy wote sa carte sax du ko tey bu lay woteel du ko tey ku jël rek si da lay woteel man gis naa ko gis naa Tiwaawoon ñu doon wote bi waa ji gañi kañ doon woteel ba mu gañi man mu ne man daal maa jaaxle man diw laa àndal man ma watee diw man loolu wax ma yow Iran jaaxal la ma ne ko jaaxalu ma ko yàlla la yàllaa na moon a fal kii na moon a folli ki nga àndal waaw loolu la waaye yàq nit baaxul yàq deru nit baaxul te Yonent bi dafa wax ni nit moom deram ak dërëmam nañ ko moytu ak deretam ñett yi nañ moytu leen dërëmam deram deretam moytu leen ko lu ngeen ci laal yàlla dana ko jëflante yéen kon nga jël Aly Ngouille Ndiaye yëkkati Aida Diallo ma nga xam ne mu nga fële toog nga dugal ko ci biir wax ji loolu garaaw na loolu garaaw na loolu kenn du ko def dañ leen seet li ñuy wax ci politique bi wax ju ñaaw du tax nit ak ñu gañe ko wax ju bon du tax ñu gañe ko waaye wax ju rafet du tax du tee mu gañe yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel kenn ku ne lay tax nga gañe mu ngi ci loxo yàlla bu yàlla ne yaay gañe bu yàlla ne doo gañe loolu rek la. oustaz ba tey ci wàllu politique bi gannaaw ndaw yi nga xamante ne gis nañ ne ñuy dem ci géej gi ñu ci bëri di ci ñàkk seen bakkan tuuti ñoo ciy mujj rëcc pour yegg ci dëkk nasaraan yi mel ne dañuy gis Sénégal beneen phénomène xale yi dañuy gàddaay daw di génn réew mi xale buy génn réew mi ñoom oustaz ban gis-gis ak ban jàngat nga ci am. mooy li ma la wax ci dem Mali dem ci yeneen dëkk yi gàddaay bàyyi seen dëkk. waaw dañoo gisul liñ bëgg seen dëkk rek buñ gisul liñ bëgg seen dëkk toog seen dëkk waaye gannaaw gisuñu ko fi ñu dem feneen seetu ko fa waaw li gën nag mooy président daal moo war a jël it matuwaayam rek kenn ku ne mu woo xale man waxoon naa ko bu yàgg ne ko bu fekkoon ne tey dangaa woo lu mel ni Bougane Youssou Ndour El Hadj Ndiaye ak mboolem ku yor entreprise ak ku yorul entreprise ak borom rajo yi ñëpp nga woo leen ñoo nga ne leen ku ne ñaata nga mën a jëlal ca ndaw ñi ku nekk ne la mën naa la jëlal nàngam ñooñu ñëpp buñ jëlee la des nga ne kon baax na des nga gàddu ko nag ndaw ñi am jàmm réew mi am jàmm nit ñi am jàmm waaye tànk loolu amul ndaw ñi moom dañuy xataraay ñoom dañuy xamatuñ sax ci luñ ne xale yi dañuy dem rek waaw duñ xam ci luñ ne mais nañ dalal seen xel waaw loolu ma ko waxoon buñ ko defoon loolu kon kenn waxatu ko waaye tey naka mu ñooñu ñi ñu jël ñoom ñoo volontaire jëlal leen seen bopp rek pour liggéey bi waaw waaye du pour nguur gi nag moo war a góorgóorlu xataraayu ni xale yi xataraayoo jéem leen a wutal liggéey ñu am ci lu ñu jàpp bàyyi leen coow yi mu gën am ci lu ñu jàpp. oustaz benn question rek bu fekkee dañuy tëj ci muy wàllu sonkorisation c'est-à-dire ñi nga xam ne tey bu ñu demee ci stade ci match yi tout Sonko lañ fa yóbbu Sonko namu naa
ba waral ñuy arrêté ay match yu bëri est-ce que loolu war na tax ñuy arrêté ay match. ah déedéet warul tax arrêté match de loolu de man de Sonko nam naa la kay maa la raw rek ah waaw loolu dafa jar arrêté match yi loolu jarul arrêté match yi dafa tolloo gis nga nag mbir yi nañ ko seetaat nañ ko seetaat nañ ñi demee xel nañ leen demee xel demee xel demee sago loolu baax na parce que gis nga adduna dafa wóoradi adduna wóorul Ablaye Wade ku jàngul ci moom doo xamoo lu xew ñaata yoon lañ ko tëj kaso Ablaye Wade mu jëne jiite réew mi te dañoo waxoon ne du ko jiite man toog naa kilifa mu wax ne Ablaye Wade du jiite réew mi ba waat ma ne ko ah nee nañ mu ne ma waaye du ko jiitee daal di ciy tàngat ba Ablaye Wade jiite réew mi ma waxtaan ceeg moom ma ne ko Ablaye Wade moo ko jiite mooy dafa sàcc ma ne ko Ablaye Wade kay mënut a sàcc mi toll moom kay xanaa nguur gi kay buñ jëloon réew mi ñoo ko sàcc waaye Ablaye Wade kay mënut a sàcc réew Ablaye kay daa gañe dëgg nag gis nga loolu ku bu xam ko rek ni leen demee sago Ablaye Wade maa ngi fàttaliku booti sibaar maa ngi junti sibaar nii Ablaye Wade Abdou Diouf dafa ñëw sànni coow li topp ko tàccu yi nangam mu dem Ablaye Wade ñëw wéet trop sànni bi mu laaj paree am ko laaj benn journal si laaj ko ne ko waaw président loo xam ci mbir mi mu ne man daal li ma ci xam mooy ku mën a doon a dema sànni waaw ndax benn carte rek ku benn carte rek mën na maa jox réew mi la ma waxoon moo gañe ba ñuy joxe élection yi buñ tuddee ay junni tudd fii téeméer tudd doo xam jinne la wala lan la ah loolu la adduna nañu teey teey baax na de sago baax na de nañu teey ti demee sago bu kenn demee xol lu mu jiite yàq ko waaye xel lu mu jiite dana ko defee nañ leen demee xel ci lépp lu mën a doon nag nañ leen demee xel. sax nga tàggatoo mbokk internet. waaw moom li ma tàggatoo gàmmu Tiwaawan rek gàmmu gi daal moom ilaa Tiwaawan rek gàmmu gi daal moom ilaa Tiwaawan rek bu kenn des na ñépp ñëw gàmmu si ndax ngeen xam ne li Maodo def ngeen man koo xam da ngeen ñëw ca gàmmu ko bu kenn des na ñëpp ñëw ñiy seetaan ak ñiy dégloo ñëpp woo naan leen Tiwaawan illaa Tiwaawan waaw man kay boo ñëwee foo ni Iran man naan foo ni Iran rek ñoo ne la waaw moom foo ni Iran rek ñoo ne la waaye daal na ñëpp ñëw gàmmu si ñu illaa Tiwaawan loolu daal moo gën incha allah. ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax